est-ce que bëgg nga demaat Europe. Europe waaw tey bu ma gisoon waxuma la gaal dalu marakis rek wala leget bu nu daaj sax mu dugg ci dem. daal di dem tax fii dara amul. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Big Deal in the house tey nag seen émission retour des migrants tey nag retour des migrants buñ ko waxee tey suñu yaram moo daw mu nekk benn tiis boo xam ni dafa wàcc si maanaam si askanu Sénégal askanu Fass Boye askanu Diogo bu ñu waxee tiis bi nag ñëpp xamandoo nañ ko muy gaal gi yaboon suñuy doom jëlee leen fii ci réew mi fee sa Fass Boye maanaam le 10 juillet bi passé bi ñu yàlla dogalee ñu dem nekk nombre de 150 personnes 150 personnes yi ñu daal di dem pour dem Espagne waaye bi ñu defee diggante le 10 ba am 15 jours ci ndox mi ñuy wër di wër te amuñu fenn foo xam ni mën nañ fa teer si la ñu bari des ci géej bi maanaam ñu sànni leen ñoo xam ne dee nañ ci gaal gi bi yàlla dogalee démb ci 15 août bi ci lañ dégg nouvelle bu naqar boobu mooy mu wàcc suñu kaw muy gars yi teer nañu fee sa Cap-Vert il di Cap-Vert ndeysaan bi ñu teeree ndeysaan mu nekk nombre boo xam ni nombre bu bari la ndax bu nee 150 personnes ndax maa ngi dégg ministre des affaires étrangères mooy seen lettre boobu bataaxal bi ñu wàcce ñu naan 101 personnes la 38 ñoom lañu gis mais ñi demoon ëpp nañ 101 presque dekkoon nañ ci nombre de presque war nañ jege 150 ndax ba muy dem mën nañu wax ni fekk nañu côté boobu waaye nekk na loo xam ni tiis bu metti la waaw Fass Boye instant yi nii ñu ci bari seeni doom dem nañu Diogo plus de 20 personnes dem nañu te nag boo gisee spécial bi ñu def ko ki ko waral mooy suñu benn xarit muy Jimbori ngeen yàgg ko suivre ci retour des migrants def nañ 2 émissions Jimbori nag defoon 12 ans Europe yàlla dogal mu ñëw Sénégal bi mu ñëwee Sénégal mu am ay jafe-jafe mu toogaat ak diir nag bëgg ni day delluwaat ñu waxtaan nañu sa mu naan man su ma gisoon daalu mbaraaki sa damay delluwaat Europe ndax Sénégal amul dara xam naa dañuy dem régie jéem a seetaan loolu mooy extrait boobu mu waxoon suñu émission bu njëkk bi ne am ak moom. est-ce que bëgg nga demaat Europe. Europe waaw tey bu ma gisoon waxuma la gaal dalu marakis rek wala leget bu nu daaj sax mu dugg ci dem. ginnaaw bi ñu jugee régie comme ni leen ko waxee ndeysaan Jimbori moo wax loolu mu nekk loo xam ni moom lu mu bëggoon la waaye nag daan naa wax ak moom naan ko àdduna lépp loo gis rek maam ndànk-ndànk la waaye moom gisu woon lu dul delluwaat ndax 2006 si yoonu ndox mi la awoon yàlla def mu yegg si jàmm 2023 nag moom mu dem le 10 juillet si gaal bi dem maam ñu si bari des nañu ndax boo xoolee Diogo plus de 24 personnes wala 23 personnes ñaari nit ñoo si woote wax ni ñoom instant yi génnuñu àdduna te kon boo xoolee kon nee na ñi dem bari na trop ñu bari dem nañu kon nag loolu tiis na tiis goo xam ni maam kenn mënu koo natt fenn ndax Jimbori dafa nekkoon nit koo xam ne ku gëmoon boppam la ku bëggoon liggéey la ku nekkoon nit koo xam ne ku amoon pas-pas dundam la te gisu woon lenn lu dul jaayante pour réussir ndax amoon na ay dog-dog waaye nag ci delluwaatam maam si la ko suñu borom moom si li ñu déggee xibaar yi xam naa sax dinañ dem këram daal di fay jël ay image waxtaan ak famille ak waa dëkk ba waaye tiis na loolu foo ko natt rek weesu na ko ndax boo xoolee ndeysaan ci émission bi ñu mujjee def muy si tabaski bi waxoon na ni day takk sa soxna waaw mu ne ma dinaa takk soxna affaire yooyu ma ne ko nag yow ñëpp loolu la ñuy xaar tamit demoon na ba xaritam yi mu nekkaloon bitim réew Espagne ñëw nañ Sénégal dama woon ni moom pour dañ ko bëgg a lijjanti mu daal di dem kon nag moom xëy na dafa yàqamti woon nekkoon nit koo xam ne préparé woon na moom gisu woon li di génn Sénégal ndax 3e émission bi ñu waroon a def si laa ñëw këram ñu ne ma dem na man bi ñu ma waxee dem na sax damaa tiit te pourtant waxtaan naa seen moom nee naa ko grand te ngaa toog rek bu li yàqamti mais xëy na nag bi muy dem sax moom dafa tàggoo na ni moom bu ñu koy gisaatee maam yomal xiyaam lañ koy gis
ndaysaan yi ni moom bu xasee ba génn réew mi doyal na fi sëkk kon loolu lu tiisoon la xam naa dañuy demaat xoolaat beneen extrait si kàddoom yi mu dénkaane woon après ñu ñëwaat. maa ngi tëmb Tëngéej jël fa gaal boobu noonu ma fal capitaine ma teer benn dëkk bu naa Tenerife si Espagne Tenerife. ci yan anam ngeen demee. yan anam la ñu demee booba réew mi metti na booba Laay Wàdd moo fi nekk xale yaa ngi bëgg liggéey amuñu xëy amuñu gont léegi xale yi tëpp ni Barcelone wala Barsàq si la ñu jël gaal dugg si géej gi fekk jamono yi ñuy dem 2006 réew mi metti na booba sa yaay sax bu boppam di metti doo am loo ko jëndalee EPC ñu yamale nag Barcelone wala Barsàq dem Espagne wala dee moo nu taxoon dugg si gaal yi. waaw ginnaaw tamit bi ñu demaatee si régie bi spécial Djimbory mu nekkoon nit koo xam ne ku gëmoon boppam la waaye nag état bi damay faral di wax ni lépp lu koy indi mooy immigration clandestine lan moo koy indi mooy Sénégal amul liggéey Sénégal bu nee am na liggéey boo xoolee la majeure partie liggéey yi ngay gën a sonn doo si jariñu mooy da ngay sonn te doo am te état bi war nañ gën a jàpp si la jeunesse bi ndax bu ñuy fal kenn dañ naan état bi te jeunesse bi boo xoolee instant yi da ngay yor sa kër wala nga nekk sa kër waajur doo gis koo xam ni laa la wax ni ay soxla yëpp mën na ko faj da ngay dem takkale après boo ñëwee yaa ma gën a xam te boo xoolee ñi ëpp ñi dem si géej bi ay mool lañu léegi boo xoolee zone limitrophe yi mooy da ngay gis ay zone yoo xam ni maanaam dañ leen ni fii amoo leen accès pour napp fi te coono yooyu ñuy daj ngay dem jël sa essence daal di daw ay kilomètres ñëw doo jàpp bu jën loolu dafa metti loolu tax na ñoom duñu gis lenn moo tax ñuy dugg si gaal bi te loolu moom duñ ko digal kenn waaye état bi war nañ see jug boo xoolee Jogo nekk na dëkk boo xam ni ñun dañ fay dem ak Fass Boye mais dëkk boo bari ay ressources la mbay maa nga fa tool yaa nga fa waaye boo xoolee économie bi maam lépp nga fa mais ni ñu koy exploiter moom moo jafe gars yi moyens yi nekk foofu boo gisee ay ndox problème ndox dañ koy am problème yoon dañ koy am Jogo seen dëkk boobu peut-être plus de 20 personnes da ngay gis ñoo xam ni wallahi azim dañuy am doom si sareet si yoon bi la ñuy amee doom ndax bu ñuy dem si hôpital duñu gis ay ambulance ndox ma ni naan baaxul ba pare duñu am sa ndox muy Fass Boye Jogo zone boobu yëpp kon nag boo gisee lii dal seen kaw nag war nañ mën a gestu dëkk yooyu na dëkk yooyu si Sénégal la bokk boo xoolee gi léegi yi ni am yenn jën yi yu bëri foofu lañ koy jëlee di ko indi te nag di masawu famille yi maam dem victime yi ndax metti na trop ndax am na kenn si sama xarit koo xam ni Moussa waaw Moussa Diouf yaayam sànq rek maa ngi doon ko woo mais yaayam tamit koroog bi ñu defee interview dafa jooy ba sonn soxnaam si sa mënul wax ndax boo ko xoolee rek da ngay xam ni ñii si métti te ba mu mujjee ngénte doom ji semaine la mat papaam bi bisu ñaanu papaam si la ngénte papaam bi mu gaañoo yàggul am na ñoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne ëmb lañ bàyyi barki Cheikhu xat daal di dem fexe dugg bàyyi seen soxna yi dem si gaal gi am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen i njaboot yoo xam ne da leen lenn dem nañ ba kenn mënul leen dara kenn mënul leen yor ñu bàyyi fi dem am na ñoo xam ne dañu fiy bàyyi ay yaay am na ñoo xam ne dañu fiy bàyyi duñ fi bàyyi maam dara su loo xam ni da lay leen yow yaay responsable bi si kër da ngay gisee ay mag jëm lañu dañuy nekk si kër am problème mu joxe dépense. buñ la ñàkkee rek mooy suñu dëkk moom ñàkk nañu xale yu góor ndax doole jëpp ma ngi si gaal gi ñooy jooy guddi di jooy bëccëg lekkatuñu nag naanatuñu ñoo ngi bëgg a ku ñu dimbali amuñu ku ñu wàllu nag ci ñun si dëkk bi la ñu dëkk ci Sénégal la ñu dëkk. am na ñoo xam ne reer sax suñ ko defee bu ñu añee yàlla xam am na ñoo xam bu ñu añee du reer am na ñoo xam bu ñu dékkee du ñu añ wallahi asi da nga koy gis te loolu lépp lu koy indi mooy état bi nañ fexe gën a jàppale ndax boo xoolee li ma gën a daw sama yaram nee na def nañ 15 jours si yoon bi ñii di dee si biir gaal gi ba pare ñuy jël gars yi di leen tëmbal ñuy dem di wër mais yow bi ñuy waa Fass Boye def nañ fa benn interview boo xam ne gars yi dañoo dajale lu mat presque 3 millions si budget yabal ay mool ñu daal di dem Mauritanie di dem pour xool saytuwaat dëkk bi maanaam xool ba xam si ban côté lañ nekk mais bu doon gars yi def nañ ay moyens sarax lu nekk def nañ ko mais état bi dañu waroon a am benn matukaay yoo xam ne bi affaire bi nouvelle bi amee waroon a mën a jël ay bateau wala jël ay hélicoptère dem wër kii yi ndax diggante Sénégal ak Cap-Vert presque ay 500 et quelques kilomètres la maam soriwul kon da leen ni kon diggante boobu daw nañ ko lu yàgg réer nañ si lu yàgg tamit gisuñu ku leen dimbali ndax foo xoolee Maroc si zone am rek la mën a xool bu dee Espagne si zone am la mën a mais zone Cap-Vert bi ñun la gën a jege kon nag loolu waroon nañ see mën a jug bu baax di ñaaxaan ndaw yi nekk pour jàpp yoon dem
maa ngi leen di ñaaxaat ñu bañ a jël yoon yooyu ndax yoon yooyu risque la mais nag li koy waral mooy tey da ngay tey kayitu juddu sax pour nga am ko lu jafe lay doon tey ji da ngay nekk si dëkk bi nga nekk sénégalais pour nga am kayitu juddu lu jafe lay doon da ngay gis koo xam ne bu amee passeport pour mu am visa lu jafe lay doon mais visa waruñu ko jaay Europe kenn du ko jaay te loolu te visa dafa nekk loo xam ne dafa am importance si doomu aadama ndax tey mënoo ko am fekk bëgg a tukki te doo am visa kon nag visa yi bu ñu européens yi tubaab yi di ñëwee suñu seen réew yi mu yomb suñu ñoom si ñoom ñun noonu la war a yombee suñu ñuy dem si ñoom ndax parce que ñun duñu considéré dara ndax xam ne ni ñuy jugee seen dëkk yi conditions yi métti lañ siy duggee gars yi boo gisee gars yi am na ñoo xam ne dañuy aw si barrières yi pour dugg biir am na ñoo xam ne si gaal yi la ñuy aw xam nga am na ñoo xam ne dañuy dugg si mooy gaali pompe yooyu nga ñëw jël ko daal di dugg pour def si conditions yi métti pour dugg ñu leen di dàq ji dugal leen si centre yi di leen kii mais tubaab sa daa bëri yërmande am na yoo xam ne sa mënoon na leen see bañ a fekk mais nag loolu lépp nan dal bañ a jël di yoonu gaal gi ndax métti na Fass Boye essay kenn mënut a fa dem kenn mënut a fa xool nit ñi parce que da ngay gis famille lëmb ay 5 personnes dugg si man damay gis am na sama benn booy boo xam ne ay presque ay 10 ans la am papaam fayal ko mu dem am na ñu si bëri seen i waajur bi campagne bi jeexee ñoo leen ci dugal ndax danoo defoon ni loolu mooy solution bi mais solution bi du loolu danoo jaaxle képp mais jubóor yi tamit ndeysaan ku doon dénkaane boppam la si ngëm boppam ndax li ñu mujjee waxtaan rek boo xoolee li ma mujjee wax ni ma sooy doyal naa Sénégal ndax dafa metti ma ne ko grand toogal jarul ngay dem xoolal suñu émission bi duñu nan xoolaat li mu dénkaane woon li mu dundee Europe ak li mu dëkk Europe yi mu jotoon a dund def fa 12 ans ñu dem régi xoolaat benn stress si jubóor yi ala mi ngi si jogo waaw léegi ñu bëggoon la laaj bi nga nekkee Europe ñaata pays européen nga jot a def tour Europe dem naa Suisse dem naa Italie dem naa Portugal dem naa Espagne foofu laa nekkoon Espagne nag boo gisee ma dem Portugal sur bi Coupe d'Europe Portugal di jël Coupe d'Europe sur boobu man ak benn gelu portugais noo bokkoon benn restaurant buñ ko doon seetaanee ñu dem ba si biir xamante miinante mu daal di ni ma nanu dem Portugal ma ne ko waaw man de yoruma kayit mun ma nan dem rek daal di dem jënd ñaari moyo daal di jënd moyo Cristiano Ronaldo daal di may jox ni ma solal ndax Portugal noonu la bari ay nit ñu ñëw yàlla def ma dugg si autobus bi jaxasoo ñoom contrôle amul nu dem feetu suñu coupe feetu boobu tubaab yi police yi taluñu sax contrôle nit ku ñuul waaye bi ma demee tamit xool liggéeyu Portugal baaxul ndax ñoom noo ngi fay heure 3 euros ma ne Espagne moom moo ngi fay heure boo liggéeyee heure 5 euros léegi jiitoo na Portugal 2 euros Portugal daal yoru ko xëy na nag Portugal dëkk bu neex na lekk yi moom yomb na boisson yi yomb na moom daal comme dund Afrique moom quoi après ma jot fa am 2 mois bi ma fa amee 2 mois si laa ñibbiwaat Espagne. waaw bi fi jógee dañuy demaat si benn rescapé kooku ñu naan ko bàcc gay nag nekkoon sama waay moom nekk sama waay sax na dégg naa boo xoolee si ñaari nit yi woote nekk rescapé yi si la bokk moom defoon nañ émission waaye moom boobu dafa jóge Maroc après di ñu expliqué ni day jël yoonu gaal gi xam naa dañuy dem régie li bàcc waxoon ñu jéem ko jox mbokku internet yi mbokku téléspectateur yi après ñu jàllaat si leneen. waaw salaamaaleykum mbokku internet yi comme liñ leen ko waxee saa su ne mooy tey ñi ngi nekk fii si Diogo maanaam di dalal benn mbokk taalibe boo xam ni jotoon na dem Maroc jotoon na fa dund di mool di dem si géej bi di wëti waaye nag loolu demoon na ba doy ko moo tax mu doon jaayante di dugg si dem Maroc di fa waar waaye ñibbi si waat na si dëkkam. ne sa tur ak sant xam nga ñu fas yéene waxtaan ak yéen rek ci benn affaire leeral boo xamante ni leeral bu ndaw lay doon tey ñu ngi fii nag si Diogo géej dëkk bu ñuy wax Diogo Silmer xam nga fas yéene am benn mbir bu ñuy waxtaane rek pour leeral nit ñi xamul ñu xam voilà loolu la quoi. Bàcc yow kañ nga dem Maroc ak ñaata yoon nga dem Maroc. non man Maroc dem naa fa 2 fois dem naa 2 fois benn bi parce que def naa 4 mois et quelques beneen bi tamit dem naa fa def na 1 mois 18 jours 2 fois yooyu laa dem Maroc. bi nga demee lan moo la taxoon a jóg. lu ma taxoon a jóg moom lenn la woon parce que dama fay demee des fois par contrat àgg na ci usine yi liggéey wala benn business yóbbu ma fa ma dóor business bi ñibbi siwaat
l'autre chose tamit naa fa gis yeneen affaire yoo xamante ni surprise la may dikkee foofu dama ko fa gisee dama koy exploiter tamit après jéem a ñibbisi daal. yan surprise la ñu mën a leeral. yan surprise la des fois da nga fay dem benn gaayen woo la ni la man dama fay yor capitaine boo xamante ni mënul ndox li mu xam si kii barewul nga ne ko man maa ngi fi mondi la moteur bi nga installé ko moteur bi taalal ko affaire yi xam nga wan ko mais doo fa toog da nga koy wan rek say dem sa yoon parce que milieu boobu dafa nekk milieu boo xam ne risque la ci yow capitaine bi bu dee nag ki nga xamante ni passager la yor xaalisam moom du risque parce que kooku à tout moment bu ñu ramassé gars yi dañ koy bàyyi mu dem parce que xamul ci géej dara enquête bi du yàgg waaw situation yooyu daal moo fa am ak yeneen yoo xamante ne xam naa ne bu ñu demee ba ca gën a biir. waaw léegi yow comme exemple yow capitaine boobu ñu doon la doyee ndax leeral ko mbooloo mi quoi lan moo taxoon ñu bëggoon la engagé. non kooku du capitaine teen Thiawman moo lay woo ki nga xam ni moo tëgg foofu ci Maroc ki nga xam ni moom affaire am moo lay wax dama fa yor benn loko quoi léegi loko bi yow yaa koy wax bu demee ci ndox mi nu muy def nu muy kiiwee nu muy réagir affaire bi xam nga ba mën a réussir programme am pour jàll mais wax dëgg yàlla man masuma tenté nekk Maroc tenté pour jéem a jàll dem Espagne même Sénégal gi tamit masuma tenté pour jéem a jàll dem Espagne mais daal ci biir loolu man du ma sañoon ñu gën a xoolaat affaire yi gën a xoolaat taxawaay pour suñu état bi gën ñu mën a jàppale parce que yaakaaruñ lu dul lii géej gi man moom laa yaakaar bu ma sañoon du ma dem fenn fii laay toog job te génn nekkul sama life nekkul programme bu ma boole sama àdduna mais kon il faut état bi jël ay décision jël ay responsabilité am jàppale ay ndawam parce que jàppale bi mooy lan ñi war a bay nañ dem bay mu jàppal leen ñi war a dem géej ñen dem géej mu jàppal leen ñi war a waaw commerce na leen jàppale ñu commerce mais pas tey bu suba chaque semaine gars yi wàcc si télé bi parce que wàcc si télé bi lépp xam la ko waral ay coono ay métit da ngay liggéey doo am. ñu jógee si bàcc yaa ngi gis bàcc tamit nii la doon donkaane ndax boo xoolee dafa paasal soxnaam dem Maroc moom nag moom mu jël yoon bi pour ni day dem Espagne te tenté na ay yoon yi bari pour dem waaye nee na lu bokk na si rescapé yi ndax ñoom plus de presque 100 et quelques personnes mais ñoom ñaar kase moom ak sama benn jarbaat bi ñoom kase ñoom ñoo mujj kii mooy doomu Gothé Kandji bi moo tax ñu leen di ñaanal yàlla indilaat leen ndax xam naa sax incha allah bu ñu ñëwee dinañ dem gisee ak ñoom wax ak ñoom lépp loo xam ni rek maam dund nañ ko ñu mën koo yaatal mbokku téléspectateurs yi ngeen am ko fii si Big Deal in the House saa su ne nag di leen xamal ni boo gisee ñuy def nii ndax émission bi mooy retour des migrants kon émission bi jiitu na xew-xew bii am retour des migrants nag mooy képp koo xam ne émigré nga ndax ku di émigré wax clandestin te clandestin yi nag boo xoolee jël nañ ko jamono ji jël nañ ko te yoon bi ni ñu koy jëlee day metti gars yi ñu si bëri dañuy nax nit ñi am na ñoo xam miinuñu yoon bi am na ñoo xam ni seeni fit rek moo leen si dugal moo tax na gars yi bàyyi leen di jël yoon yooyu nekk na yoon boo xam ne du solution mais état bi nañ toog waxtaan ak jeunesse bi nañ toog jàppale ndaw ñi ndax politique bu mënti def politique rek la mais après day jàll waaye sa ndaw réew ñooy sa avenir boo xoolee Fass Boye ñaata jeunes ñoo si des plus de ay 40 personnes léegi ñooñu noonu tey jii koo xam ne dafa yoroon gaalu këram koo xam ne dafa yoroon dépense këram des si géej léegi kooku noonu imaginer des na si géej gi léegi kooku nan lay ay waajuram di dundee après du am ay coono dafa metti man nag Jimbori nag dama def kaa ndeysaan dafa ma def kaa ndax sama xarit la woon da doon partagé ak man émission yu ñu def yëpp saa su ne da lay wan ni moom bëggatul dara Sénégal ndax tubaab bi ni ñu considéré seen i réew doomu réew maam sénégalais loolu des na mais nag kon ministre des affaires étrangères maam nañuy dem di nemmeeku mbokku sénégalais yi nekk bitim réew nañuy fexe di waxtaan jeunesse bi yi bëgg a dem bitim réew nañ leen di yombalal passeport yi nañ leen di yombalal kayitu juddu yi nañ leen di yombalal visa yi ndax mooy yoon même billet yi sax dañ leen ko war a yoonal Europe warul métti su ñun parce que ñun Europe bu baaxee sénégalais yi africains yi ñoo tax ndax parce que Europe amatul benn ressource yëpp fii lañ koy jëlee yóbbu ko exploité ko kon nag bu ñu ñëwee fi dund tourisme di ñëw fii di ñëw di xool suñu ressources yi di ko yóbbu wala ñuy xool suñuy œuvre di ko jël di ko noosoo kon nag ñun war nañu am loo xam ne tey benn dignité boo xam ne bu ñuy dem si ñoom warul metti ndax africains yi instant yi le berceau de l'humanité sur terre mooy c'est l'Afrique moom mooy avenir wu àdduna bi les Africains parce que macha allah boo xoolee ñoo ëpp si mën nañu wax sax kenn ëpp leen si àdduna
waaw noir yi ñi ngi fépp foo dem si àdduna américain yi foo dem ci noir yaa ngi fa kon noir yi dañ leen war a respecté Jimbori nag kon duñ deel si moom spécial Jimbori la dañuy xoolaat beneen instinct si moom après avant tout ñu daal di jéem a xool li ñuy tëjee kii waa léegi yow bi ngeen di dem maanaam yéen nan ngeen si condition yi si maanaam diggante gi ñaata temps ngeen ko daw diggante Sénégal Espagne. noo ko daw juróom-benni fan. noo fa àgg 5 heures si ngoon ñu ko dawee juróom-benni fan si la ñu àgg Espagne 5 heures si ngoon après si la hélicoptère bi ñëw bi hélicoptère bi ñëwee bateau Croix-Rouge ñëw bi ñu ñëwee bi bateau bi ñëwee taf gaal gi yëpp si gaal gi après daal di mbëkkaat gaal gi toj bi gaal gi tojee nu lengi gaal gi yóbbu ko si biti bi ñu ñëwee tamit espagnol yi teeru nu comme ku jógee màkk teeru bu baax ndax bi ñu ñëwee dañu dagg suñuy ndomba taal ko jox nu ay bilisson jox nu ay dàll nu sol kuy tox nu jox la paquet Marlboro ak birke jox la carte téléphone boo xam ni 100 minutes lay ne man nga si woo sa mbokk moo mënta xam si adduna rek man nga ko si woo si carte bi la jox loolu la teeru mais gaal gi ba amul ñu si wàcc liggéey. non sunu gaal moom amul kenn koo xam ni rek wàcc na si liggéey ndax ñun bi ñuy dem juróom fukki nit la ñu woon 50 personnes te gaal gi gaal bu mag la woon ñun yooyu bi ma demee ba Espagne sax laa dégg nu naa am na ñu doon dee si gaal yi waaye ñun sunu gaal moom àgg naag jàmm nit wopp si nit si bëruwu si dara darule dem nañ si wér gi yaram daal wax dëgg yàlla ndax ba ñuy dem tamit dañu amoon ay ñaani sëriñ waaw dañ doon dem fane sëriñ bu ñu xam man nga rek ñun dem nañ fa nga ñaanal ñu si yoon wi ndax gaayan bi xam ni moo moomoon gaal gi ñaari rakk ma ngi si loo tax yoon wi grand bi gën ko assuré ndax rakk yi nekk si biir gaal gi moo tax mu gën koo jàpp daal. waaw bi ñu jógee si Jimbori ñu wax ni xam naa émission tire à sa fin loolu lañ leen indi loon ni émission émigré yi nag ku ko wax nag mooy retour des migrants mi daw fii si chaîne bu mag bi nekk fële si Argentine ka nekk sa régie ba muy Modou muy Gambien di ko jox wàccuwaay liggéey bi macha allah rafet na man ma nekk leen Sénégal nekk si wàllu présentation bi ak wàllu montage bi kon nag di sant yàlla képp ku ñu suivre nag na nga xam ne émission bi da ngay abonné ndax lépp loo leen soxla rek incha allah rabbi fi ngeen koy amee fii moom yaa nga gën a xam loo bëgg xam rek si wàllu immigré fii nga koy amee tamit di leen xamal ni émission bi nag tey nag spécial lañ doon def si gars yi des si yoonu ndox bi xam naa incha allah rabbi fii ak semaine bii nii bala muy jeex dinañ dem Fass Boye dem Jogo waxtaan ak famille victime yi képp koo xam ne am nga si njaboot xam nañ la dund naa ak yow ndax suñuy xarit yi ñu doon àndal ñoo des si yëf yi ñun nekkuñu sax dañuy nekk di wax ni mais suñuy xarit ñoo xam dañ doon dund ak ñoom ñu nekk suñuy waay mu xam ni ñu xam leen ñun ñoo doon dund ak ñoom ki ma si gën a frappé mooy Jimbori nekk sama xarit nekk sama waay ni ma toogee nii di présenter émission yi noonu la doon toogee man di def ak man plateau yi ñuy waxtaan ma koy wax ak moom suñu baree di ko conseillé bañ ko ba luy wax da si kii mais xëy na nag moom dafa demoon ba gis lu dul dem rek waaw lu dul dem rek la gisoon waaye dinañ dem victime yi nag incha allahu rabbi rescapé yi laay wax du moins famille victime yi dinañ fa dem mais rescapé yi képp koo xam ne mu yàgg àndaloon gars yi lépp loo xam ne dund nga kaay yow dina la dégg suñu micro nga xamal ñu lépp incha allahu rabbi ba boobaa sénégalais dara du leen ci ëpp mais metti na fa metti yam waaye nit nag bu dogal wàccee si yow da nga koy sante suñu borom ndax lu la naqari mën nga koo faj mais looy naqarul nag mooy loo mën faj te nag yàlla mi dara tëwul moom mooy lépp moo wàcce loolu si ñoom kenn mënu si dara ndax boo xoolee Cap-Vert gars yi bi ñu wàccee plus de 150 personnes 150 personnes gars yi dana ay 150 personnes la gaal bi yaboon mais gaal bi imaginaire gars yi nekkoon si gaal bi yenn condition yi lañ doon dund ana lekk yu ñu yoroon ba xam jeex na ana essence bi ana affaire condition yi ñu doon dund metti na trop pour ñu si dee metti te ku si dee dañ lay jël sànni la ndax am na lu ma def ay kii si waxtaan ci suba nee na am na ñoo xam ne si 10 premiers jours yi si lañ sonn daal di ñu dee si gaal bi ñu sànni leen xoolal diggante Sénégal ak Cap-Vert soriwul Dakar ak Cap-Vert soriwul imaginaire loolu ñuy wër foofu noonu kenn mënu leen gis amuñu benn jumtukaay bu ñu leen mën a dig gars yi def nañ effort bu nekk sarax yi famille victime yi tey boo si demoon am na ñoo xam dama leen xam seen i soxna laa la wax boo leen gisee comme ay bant am ñoo xam seen yaay boobu ba tey lekkuñu naanuñu nga jur sa doom mu nekk si àll bi lu mat
mois xamu si li mu. yéen benn doom kese laa ci am. yaakaar gisuma ko nag ñun nag ñu ngi tàllal yàlla di ñaan pour jàppale. ñu dimbali daal la ñu soxla. nekk mu dee si dee métti loolu lan moo ko gën a métti kon état bi kon dañ si leen gën a xoolaat taxawaay bi tamit li may ñaan di ko ñaan président de la république du Sénégal maa ngi koy ñaan na dem fexe dem Fass Boye fexe dem fële sa Diogo dem nemmeeku famille victime yi ministre de l'intérieur ñu ngi ko koy ñaan ñu ngi koy ñaan ndax ñu dimbali leen defaale occasion fexe leen ba jàppale leen ba képp koo xam ni rek ñu recensé na la ni si nga bokkoon ñu dimbali seen i ndaw seen i doom ndax parce que ñoom ñi des si yéen leer na ma ni ñi si des ñu bëri ñu manqué moyen la ñu amul ay moyen ñoo xam ne ay dañuy takkale rek léegi ñaari nakk yi buñ ko bëggee boole day gën a métti kon état bi nañ jàppale ñëpp di leen xamal nag seen émission retour des migrants loolu la demee woon di ñaan yàlla ñëpp am jàmm tey nag ki ñu solal mooy Modou Faye nekk téer boo xam ne macha allah liggéeyam rafet na te yéene lay liggéey tey nag moo ma solal macha allah di leen xamal ni nag à partir de incha allahu rabbi à partir de maintenant nee na moom moo may fas yéene di ma solal sama émission yi ku ko soxla boo ma woowee si numéro wala nga woo ko si numéro bi incha allah di nga si jot Modou yi nag xam naa moom gars yi bëgg nañ ay genre sol yi macha allah di ñaan yàlla ñëpp am jàmm di ko jox suñu sponsor bu mag bi nekk fee sa Argentine muy si la boutique di ko joxaale Ndoye Ndaanaan Karo di ko jox nag ku nekk si wet bi muy Kaw Seck ak Pape Sambou suñu cousin di ñaanal nag suñu rakk bi génn àdduna démb muy Soxna Mbaye yàlla na ko yàlla yërëm te xar ko àjjana ni si dëj lañ nekk sax waaye di ko ñaanal jàmm foofu mu nekk démb lañ ko denc si wala sarax si yàlla na ko yàlla dolli yërmande foofu mu nekk si jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon nag émission retour des migrants foofu la ñu yem ak yéen ba fii ak ginnaaw suba dina dem Diogo lépp lu fa xew rek dina leen ko wax jërë ngeen jëf beneen vendredi beneen émigré tey spécial la jërë ngeen jëf